mbokk yi daal leen nag jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal li gën a fës si xibaar yi nag mooy ay taw yu ànd ak dënn yu ñuy séntu si diwaan yi nekk si bës taalum réew mi lu ko dalee Kédougou Kolda dem ba Sédhiou yegg si sax ba Ziguinchor lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar waaye ëllëg sa talaata ji ñu ngi séntu ab tàngoor soosee nag dinañ ko gën a séntu si diwaan yi nekk si digg réew mi yegg si ba si bët gànnaaru réew mi bu ñu xoolee sunu naataal satellite bi naataal gi mu ngi woon ay ndiir yu oyof yu doxantu si asamaan si lu ko dalee bët gànnaar ñëw ba si digg réew mi waaye naataal gi mu ngi woon ay ndiir yu takk yu ñuy xaarandi lu ko dalee Kédougou Kolda Sédhiou yegg si ba Ziguinchor ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar comme ni ngeen ko gisee ñu ngi séntu ay taw yu ànd ak dënnu ci Kédougou Tamba Kolda Sédhiou yegg si ba Ziguinchor lu des si réew mi daanaka ab asamaan su oyof ay ndiir yu oyof la ñuy xaarandi lu ko dalee digg réew mi yegg si ba si bët gànnaaru réew mi tàngooru guddi si jëm fajar si nag comme ni ngeen ko gisee daanaka ab tàngoor si yegg si ba si diwaan yi nekk si tefes bi la ndax ñi ngi xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent nañ ko xaarandi si diwaan yu bëri yu mel ni Ndakaaru nañ ko xaarandi ca Fatick ñaar fukki degré ak juróom nañ ko xaarandi tam sa Mbuur Ziguinchor ni ñuy gën a dugg nag si biir réew mi tàngooru guddi si jëm fajar si di gën a tar ndax ñi ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom benn sa Linguère dinañ ko séentu sa Kaolack sa Sédhiou ñaar fukki degré ak juróom ñaar nañ ko séentu sa Kaffrine xaarandi ko te Kolda si diwaan yi nekk si penku réew mi Matam Bakel Tamba foofu daanaka ab tàngoor guddi jëm fajar la ñuy gën a séntu tàngoor soosee nag température dina yegg si ba ñaar fukki degré ak juróom-ñeent sa Tamba fanweeri degré sa Matam fanweeri degré ak ñaar foofee ca Bakel ëllëg ci talaata ji nu ko naataal ji di wane comme ni ngeen ko gisee ab asamaan su bëri ndiir la ñuy xaarandi lu ko dalee Kédougou Tamba Kolda Sédhiou yegg si ba Ziguinchor lu des si réew mi daanaka ab jant ju fenk la ñuy xaarandi loolee nag jant joojee nag dina àndaale ay ndiir yu oyof ñuy séntu si bët gànnaar ñëw ba si digg réew mi tàngoor si nag comme ni ma leen ko waxee sànq tàngoor si dina dugg bu baax si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk si digg réew mi yegg si ba si daanaka bët gànnaaru réew mi ndax bu ñu ñëwee si biir réew mi daanaka fanweeri degré ak juróom-ñaar dem ba fanweeri degré ak juróom-ñeent nañ ko séntu si diwaan yu bëri yu mel ni Diourbel Fatick Kaolack ñeent fukki degré nañ ko séntu sa Kaffrine bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi fanweeri degré ak ñeent dem ba fanweeri degré ak juróom-benn nañ ko séntu si diwaan yi nekk Ziguinchor Sédhiou dem ba Kolda fanweeri degré ak juróom-ñaar nañ ko xaarandi ca Tamba waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk sa bët gànnaar dem sax ba si penku réew mi ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ak benn nañ ko xaarandi ca Matam ñeent fukki degré ak ñett mooy doon température bu gën a tar te ñu ngi koy xaarandi ca Podor ak Bakel bu ñu yegsee nag si diwaan yi nekk si tefesu réew mi Ndar dem Thiès ñëw ba Ndakaaru foofee itam tàngoor si dina fa yegg si waaye tàngoor si yëmamaay la ñuy lay doon ndax ñi nga xaarandi fanweeri degré sa Ndar fanweeri degré ak ñeent sa Thiès ak ñaar fukki degré ak juróom-ñeent nañ ko xaarandi sa Ndakaaru mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni ay taw yu ànd ak dënnu dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi lu ko dalee Kédougou dem Tamba yegg si ba Kolda Sédhiou Ziguinchor lu des si réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi waaye ëllëg ci talaata ji tàngoor si dina tarati si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si bët gànnaar réew mi ndax ñi ngi xaarandi ñeent fukki degré ak ñett ca Podor ak Bakel sa Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent mbokk yi lii moo gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam.